asubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina walaana muhammadi wa ala alihi wa sahbi salama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. ñu ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram ba naa lii mu am yëpp bëgg ko liggéeyal maam ju baax jaag wa jërëm yu baax ya suñ borom kàttanal ko ba mu def lu kawe njortam tendu ko taalibe yëpp di jottali nag ab nuyoo bu bàyyi ko si moom akub siyaar mu jëm si jëwriñam di Cheikh Modou Muntaxa ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggale naa li Seexul Xadim yëpp di nuyu njabootuk sëñ Tuubaa yëpp fu nu mën a ne waaye nag di nuyu ak di jottali ay cant ki ngërëm si njabootu boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall di leen sant si li nu weesu lépp ak fii nu toll rawatina ndigal lii nga xam ne si moom la nu nekkoon fan yii muy ndigalul liggéey boobu di liggéey tabaski yi sëriñ bi di wax ne mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ay taalibe lañ te seen jëf ak si fi moom ba liggéey bi mel nii nga xam ne noonu la kon ñëpp gisee muy liggéey boo xam ne ni yoon yu baaxoo rek moom faw xona mboolem lu fi mas a jaar si ndigal si sell ga ak tedd ga ak mat ga nga xam ne dajale na yooyu yëpp te li tax loolu yi am mooy pas-pas ak pastéef bi nga xam ne ak yéene ju rafet ji nga xam ne taalibe yi fu nu mën a ne am nañ ko si liggéey maam Cheikh Fall ji nga xam ne mooy ndigal yi bàyyi ko kër sëñ Touba ak si fi ñoom sëriñ bi di wax ne liggéey bi nañ ko taxawoo sedd na ab xolam ka taxoon mu jógit muy Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha ba nu ko jébbalee moom it sedd na ab xolam sant na leen gërëm na leen ñaanal na leen sëriñ bi wax ne yàlla na ko teewe at yu bëree bëri te kenn ku ne yëg sa bopp ak yokk goo xam ne jëfe ndigal lii xam nga ne si nga ko jëlee jotaay bi nag li ko waral mooy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko nag si Cheikh Modou Mountakha tey si bëccëg rek rot si jëwriñu Cheikh Fall ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda muy ndigal loo xam ne xañ na sax mën nañ ne miin nañu ko waaye taxaw woon nañ ko daaw si ndigalu Cheikh Modou Mountakha muy bisu Zikrullah sëriñ bi wax ne bis boobu yi nga xam ne moom la santaane woon daaw muy ñaar fukki waxtu yeeg ñeent 24 heures yi ñu amoon si foofu si Daaru Minam muy bisub Zikrullah boo xam ne mbooleem kuy tudd yàlla daje woon na fa njabootu Cheikh Fall gépp ak njabootu Sëñ Tuubaa gi sëriñ bi jot na ndigal si Cheikh Modou Mountakha ñu taxawwaat bis boobu yi alxames si suba ji bu dellusee incha allahu muy bisub suba bu nu tabaskee incha allahu bu dellusee sëriñ bi wax na ne ndigal jot na ndigal si Cheikh Modou Mountakha ngir nu taxawwaat bis boobu yi nga xam ne mooy bisu Zikrullah foofee sa kër Cheikh Modou Mountakha li nga xam ne moo si yees rek xëj na ngir amul ay soppiku yu bari li si yees rek mooy sëriñ bi dafa wax ne ren dafa bëgg nu tàmbale ko juróom-ñetti waxtu si suba taxawu ko ba juróom-ñetti waxtu si ngoon muy 8 heures si suba ba 8 heures si ngoon kon dafay mel ne ab yendu la moom la sëriñ bi bëgg nu yendu ak moom yendu ak njabootu sëñ Tuubaa gi yendu ak jullit yi ñu yendoo tudd yàlla mu kalimatu laa ilaaha illallah mu nu ko taxawoo ba ngoon nu sukk fi kanamam mu ñaanal nu dellu toogaat di xaar ndigal Sëriñ Muntaxa nag da saa boole ni ndigal li day cofu ko mu ngi digle fépp foo xamante ni fii àggoon na fa daaw mu ngi sàkku mu weesu ko ren maanaam soppiku gu si waxtu yi tekkiwul ni danoo soppi lenn si taxawaay yi si amoon sëriñ bi nee na nañ ko yaatal bu baax fépp fu tuddkatub yàlla ne képp koo xamante ni kii daal yaa ngi wuyoo maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nee na mi ngi lay woo alxames si suba ji bu dellusee si pencum Daaru Minam ñi nga xam ne ñoom la sant ñu taxawu liggéey boobu nan ko defe woon daaw ndigal laa ngi si ñoom dañ koy wéyal muy maam Cheikh Fall moom Chérif Assane Fall Zikrullahu dana jiite liggéey boobu ànd ko ak kuréelu sikar yëpp nga xam ne ñoom lëkkaloo nañ ci genn buum ñu ànd ko bokki taalibe yi su ko defee nanu ko taxawoon daaw kenn ku ne taxawaay ba nga amoon nga fas yéene koo yokk kenn ku ne yitte ja nga amoon nga fas yéene koo yokk ba sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha li mu si séentu lépp ak li mu si yaakaar mu am ko na mu ko bëggee loolu mooy ndigal li nga xam ne
moo fi rot léegi sëriñ bi waxoon ma ne ma naa ko yaatal ci bokki taalibe bi yëpp ñu xamee ko noonu. kon bisu sikkurullah bi alxames lay doon muy alxames si suba ji bu dellusee incha allahu juróom-ñetti waxtu si suba muy 8h ba juróom-ñetti waxtu si ngoon muy 20h ñu daje sa pencum Daaru Minam biir kër Cheikh Modou Mountakha ñu taxaw baatu tur yàlla woo wii ba mu àgg sëriñ bi teewlul ko boppam ñaanal nu delluwaat toogaat di xaar ndigal sëriñ bi mi ngi si soññi ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi fu nu mën a ne ñoom ñëpp kenn ku si nekk na jottali ndigal li mu yaatu mboolem fu taalibe nekk mboolem ku mën a tudd yàlla ñu dikk akub yar ak teggin akub dal ba nanu ko defe woon daaw ñu defee ko nu ko raw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.